jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek di leen toppal lépp lu nga xam te ne mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi dañu koy jëli jox ko ñu ñuy suivre te ñu bàyyi xel saa su ne ci ETDR Média di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy caaro yi su ma nee caaro yi nag dëkk la bu nga xamante ne bii ndaanaan yàgg na fee bàyyi ko ndax ku gàtt dégg-dégg xam ni Papa Kane caaro yi ak champion yi nga xamante ne bii def nañ fi bay na fi seen waar ci làmb ci caaro lañu bàyyi ko waaye maa ngi fi seet ci kenn ku nga xamante ne bii ndaanaan la technicien la bërekat la professeur la ci li nga xamante ne mooy ci li mu nekk muy ci wàllu làmb muy Issa Pouye borom gis-gis su bàkkoo mu neex su bëree mu neex gars yi nag namm nañ ko jëm na ci combat jëm na ci wàccaay lépp dina ko leeral ndax combat bi taxaw na wala mi ngi wàcc wala qu'est-ce qu'il y a lu ci mën a xew rek ab kii Adama dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi Issa Pouye sama xarit bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm ginnaaw sant yàlla jur si salaam maa ngi nuyu àdduna bépp di wax yàlla na jàmm yàgg Sénégal ci àdduna bi di nuyu kilifa diine yàlla dafa leen jàmm ak képp ki kilifa diine yàlla yàgg la fi ñu génn àdduna yàlla na yàlla xaar àjjana sama ñaar wajur yàlla na yàlla xaar àjjana ak bépp waajur bu génn àdduna ñu ne ci koso yàlla na yàlla génne di ñaan ci réew mi jàmm di nuyu sama grand Amar Sène Babacar Laaji ñëw laay baax yi di Abdourahmane Baye Mbacke di siyaare ñëpp Abdoulaye Niang Libaas képp muy bëggee rek ak Dopend ak Atou Taximan maa ngi nuyu ñëpp daal di nuyu tam sama gars yi Amet waaw ak ki ma ni El Hadj ak ki ma ni tamit Touba borom Boadi ak Fallou borom Parabisi di siyaare ñëpp di nuyu sama doomu day Cheikh borom portable yi tamit ak borom Sall yi maa ngi ko nuyu Cheikh di ko siyaar di la siyaar bu baax waaw. mais Issa Pouye ci biir làmb Issa tey dama ñëw fekkaat la ci beneen facette ci beneen anam Issa ma fekk la ci salle bi ngay liggéey lu méttee métti Issa lan la Issa dafa am lu mu per ci làmb lu mu bëgg a dabuwaat wala lan dafa am lu ñu ko dee. waaw làmb moom pour man perte ma ci dara ndax nit mu lekk wërsëgam làmb moom wax dëgg yàlla teral nan taxaw teraanga ne teral nan ko kon suñu borom may xañe yaa ngi dégg li mu suñu borom jox rek sant nañ ko waaw ñun ay jullit ne doo gëm yàlla làmb am na ci dandaat bërëm yi neex kon si jafe-jafe ñëwee tamit dañuy sant yàlla waaw. tey bu ñu nee caaro yi à part mag ñi nga xam ne ñoo fi jaar def bay seen waar ku ci mel la Xaadim Njaay ak jëm ci kaw bu ñu nee ci ay ndaw ci biir làmb jàpp nañ ni Issa Pouye dina bokk ci mbër yi indi roi des arènes biir caaro yi ci say jamono ci say tolluwaay mais ci moment bii nii loolu ñu gis ak fi Issa toll lan la loo jàpp ne moo ko def. waaw di nuyu kii caare bépp ak ki ma ne Baye Mandiang Ndour di nuyu sama rak Amad Dem rek Mbodj Gérard Pape Ablaye ak boobu ko gaa yëpp daal maa ngi leen siyaare ñëpp ak staff bi maanaam àdduna moom jàmbaar am ku yàlla dimbale am gis nañu ñu nekk roi des arènes ay defee nañ jël soo ñëw nekk roi des arènes kon ndax ñoo ñëw nekk roi des arènes kon yàlla mën noonu ne ndax ëpp ñu ma doole ndax ñu ma bëri ñu ma ñëw na métti li ci nag suñu borom la quoi waaw. ëpp ñu la doole dàquñu laa bëre gënuñu laa ñeme lu métti mais tey boo xoolee tey ñoom fi ñu toll ak yow fi nga toll da ngeen départ ndoo woon tey lan la luy problème bi. waaw man ana mbëri ma départ noonu ñeneen wàcc naa ne fi àdduna doo xool yi nga tane xool yi nga tane rek man fa laay xoolee parce que mën na ba jiitu ñëpp àdduna da ngay jiitu ñi jiitu la noonu lay doxee nii naan da nga ñu ne loo bëri la bëri doo génnee romb la moom kon làmb ji mën na fee romb ñëpp mën tane soo rombee ñii am nañu la romb soo muccee si yow am nañu la gën a muccale te fu man dara mucc fa wax dëgg yàlla te xam naa ne bokk naa mbër yi gën a ñëw defet si làmb ji 6 defet la am si làmb am 18 victoire 18 kon muccul si man c'est que la waral loolu mooy làmb ji ñun dana am chance am promoteur bu ñu tëgg fu ñu toll chance wala mbëri caare manqué caare loolu la manqué caare ay champion fi ne mais amuñu chance am promoteur kon yéen mbëri amee promoteur waaw loolu la ñu ñànki caare mais si amoon bàjjen kenn mënuñu ci làmb waaw. kon loolu bokk na li nga xam mooy seen jafe-jafe yéen mbëru caaro yi. voilà loolu mooy suñu problème quoi. waaw si mu nuyu sama grand bu baax moom it waaw Yaya An ak ki ma ne itam Bachirou Ka ak Père Khoule ñooñu vraiment dañ siy jàpp ak Baye Dieng Mor Ousseynou Khoule yaa ngi dégg ñooñu ñëpp daal vraiment dañ may jàppale waaw. sa combat bu mujj bi nga koy jël bi ngay bëree géejawaay nga duggoon jël Alioune Seye 2 ñu gis sa diggante ak moom ñëpp foogoon Issa Pouye dina ñëwaat mais ñu gis ci biir xeex bi nga jël ko ba kaawoo
perte sa combat ak Alioune Seye 2 combat ba après lu mu la jàngal. non combat boobu moom méttiwuma defet bi. yow état bi nga fekkee xam ne changement am na. fekkee état bi laa nii. non kon lu leen wax xam nga làmb man nit làmb bi ma fi yàlla quoi maanaam dafay nit su ma daalee dama métti man damay xam ne moo daan lan la quoi yàlla xam ne combat boobu bokk naa si combat yi nii méttiwuma. dafa ne dama métti mais moom des boobu xam nga tamit méttiwuma parce que dama pièce quoi dama ne combat bi combat Bombardier Balla Gaye ngay bëri 6 mois dinaa fi mën a préparer mais fekkente ni waaw loolu ma wax léegi ñu pièce ma dama wo koor rek si koor gi bii koor gi waaye yow ñi ma am ngeen dat pièce ma quoi ku toog 8 ans bëriwul si 2 mois la fi mën a préparer combat non méttiwuma yéen naa ko ndam Alioune Seye mu yéen naa ko ndam mais méttiwuma te Alioune Seye fu mu àgg na maa neex xam nga tax mu neex fu mu àgg nii parce que làmb da see tardé woon ñun ba ñuy rey si bopp ba ñuy am succès si làmb moom boobu mu ngi si suuf kon sono moom yéeg dama ko yéene dama julli laa wallaahi asim fu mu àgg nii fu ma neex la te yàlla na àgg fu ko raw parce que ñi ba ñuy toj moom mu ngi fi te mënu dem fenn. ba tey combat boobu nga perte ko ba tey taxul Issa Pouye découragé wu ci làmb chaque jour yaa ngi gunge xale yi yaa ngi ci terrain bi di wàcc di compétir di wane sa bopp wala boog di entraîner pour ñëwaat ci biir làmb ñu gis nga jëlaat beneen avance ba tey même biir géejawaay sa diggante ak Boucher Issa Pouye lan moo ko dugal ci Boucher. waaw mais bañee toog bañ a bëre parce que làmb si jaar yoon dëgg tegoon si yoon ko lu ma bëre ak Boucher mais làmb ji li ma wax rek dana amul bàjjan moo tax. ku tànn dañ ko gis yaay na maam loolu tax. ku gis yaay naam fa maam parce que question xaalis mi ñu dara mbër noonu yéen ñu bëri moo na si yaram toog di bëri pertement la si yow yaa ngi dégg kon il faut ñu jël ko parce que doo ko deful doo bëri di nuyu tam sama grand Thomas waaw muy jantal grand waaw ak sama père permis vraiment ma jàppale Yara Sall foofu tam ku baax la di ko ñaanal jàmm waaw mais làmb ji ku mu am ndey ku mu amul ndey la gis na fi mbëri fi ay defet ñoom joxaat li mbër mu nekk si victoire baax ay victoire baax kon làmb ji ci nga tegoon si yoon dama koy téye ni sama loxo mais ñàkk a tegu si yoon moo waral bëri mënoo soo ko dee wax te yaakaar da ngaa soxor mais yàlla xam na lépp. yàlla xam na lépp waaw. tey bi nga ko jëlee sa diggante Boucher tey est-ce que ñenn ñi xaw ñu la cee mere ci sa côté jaaro yi. non man xam naa lu ma arrangé ndax bërekat laa quoi parce que nit ki kat su fekkee bëri mo si métier nga toog doo bëri da ngay laaj di la daw. sos maa ngi la ñu war a leeral mu nguur Tapha Tine maa ngi victoire am nii téye nu ngu jël rewaasam waaw yaa ngi dégg jigéen si yoon maa ngi victoire bi ma téye nu ngu jël rewaasam yaa ngi dégg bëri nañu bëri wax daan naa leen nu ñu jël rewaas te man maa ngi mbër ma wax kenn musuma amee rewaas kenn man maa ngi seen mbër ma wax kenn musuma amee rewaas kon loolu nan nga waxat kon bëri si naa doon am fit man seen fit gisuma ko parce que ku am fit dëgg ba may rewaas mais man ku ma daan pare daw nga yaay bokk doo ko gémme sax parce que xam nga daan wala man ma gën yaa man nag mooy daanaan wax gën yaa man mbëri njëkk yi ñëpp fit mbëri léegi ñun daa bëri ay 10 fois seen biir boobu ñooñu ay góor yàlla nan parce que moo tax jëluñu galaaj wekk seen bopp xam lu gëmoon bëri ak seen fit seen jom na ñuy bëri lu am jël mais bëri léegi pour ñu bëri yoon dañuy dugg sëriñ bu ne da nga laaj ndax baax na wala baaxul sëriñ bu ne da nga ko laaj ka sëriñ bu ne si àdduna ko man dama woo kenn waaw moo tax bëri léegi pour ñu bëri seen biir day jafe bu bëri nii non non ñoo xoolal njëkk yi dañ daa bëri ay 5 fois wala 10 fois soo wane xam ko man mais benn tax ñu ko man de non non. léegi jël nga Boucher yaa ngi ci wàccaay bi keroog jël naa ko interview fekk naa ko arène nationale dégg naa ko micro am na kàddu yu mu wax seetaan nga vidéo wala seetaanoo vidéo. waaw seetaan naa ko sama combat Boucher moom amagul date waaw. te combat bi lu ma gis moom fi mu jëm du ma neex quoi. waaw lu ma dégg. su fekkee nu lay demee combat mën naa ma ñam. waaw parce que xam moo tax. non lu ma dégg moom promoteur mu ngi may dégg xam na ko. kan moo ko dégg sa Fouta. Fouta waaw maa ngi koy nuyu à passage mais man la. dana ma xam ne su ko defee combat bi dina am mais su fekkee dafa ko man sama date bopp laay bëre. loo waxante ak moom ci contrat. dama déggoo man la dama wax sama manager leer na man sama date bopp laa yor su ma tollee date su neexee suba sax suba pare naa man. sa date bopp yow. waaw dégg man la. mais nag non promoteur bi joxe xaalisam nag mooy jàpp datam. dama non dégg man la waaw dama la su ma tollee date laa pare naa. waaw man su ma tollee date pare naa. waaw maanaam sama date bopp mooy maanaam man sama bis bopp laay xaar. waaw jeex na. kon yow da nga dégg maanaam wala bokk ci écho yi comme gis nga mu taxawal Thiat Daouda Fall ak Pape Ndoye da nga jàpp ni combat boobu dañ la cee bëgg a dugal wala. waaw dégg man la su fekkee ku mën a tëgg moom la mais en tout cas daal man grand combat lay bëri. yaa ngi dégg heure bu ma jàppale daal nag par exemple bëri waaw. kon bu ñu dugalee ci journée boobu kon yow doo bëri spécial. waaw yow loolu naa ko booy naa bëri spécial man. Pape Ndoye.
samay rakk naan maa ngi leen nuyu bu baax au passage di leen ñaanal jàmm ma bëri naa bëri spécial ma combat Sa Thiès dama nax mais kon du ma bëri spécial bi waaw dama nax yaa ngi dégg li ma wax naa lamb yëpp bëri dafa ñaar rek kon du ma bëri spécial bi waaw man dama la su ma ko bëriwul dama la grand combat lay bëri xam nga noonu xanaa kon moo tax kon kër Boucher naan da nga bëgg a daw avance bi nga bëgg a daw combat Boucher moom xam na lu xew dama la man man borom grand combat la champion la daan fi ko ne yaa ngi dégg ma en tout cas su ma jàppale sama bis bopp pare naa pour bëri waaw incha allah. mais à part loolu yaa déggante nga ak promoteur bi wala pour waxtaan ci loolu wala. non loolu man sama manager laay waxal waaw mooy sama kilifa moom laay waxal la ma ko wax dégg na ko Mata Ndiaye di ko nuyu bu baax la ma ko wax dégg na ko xam ne Issa moom du waxantu arab lébu moom du waxantu. mais bu fekkee am nga sa data bopp comme ni nga ko bëggee war a bëre Boucher sa diggante ak moom lan nga ci nar ak loo ko nar a fa seen indil ndax moom nee na gars yi ñeme wuñ ko de dañ koy daw coow li nag mën na bari gars yi di wax rek mais ci biir géew kenn ñemewu ko. xanaa loolu combat bi vraiment lii laa ko may ñoom a ngemb waa kër Waly ñoom a ngemb ñoom ne combat bi suñu combat la ñoo ko jël à sar moom waa ñoo ko ngemb waaw di nga mën la combat bi di nga mën la di jaale Waly di ko jàll bu baax a baax kon nit ñaa bëri moo tax mu ñu gisante mais maa ngi koy masawu di ko xam ne que àdduna nii la nit ku baax yàlla dafa ma takk nott na xool si yeneen sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dégg gën ci mbindeef xamul yaay xam baaxam kon su xoolee foofu rek nit dina dañ xam nga ne que àdduna nii la ndax yàlla na ko yàlla may xolam muñ xam ni àdduna lu yàlla dogal ni mu si dee moom du jaar ci kenn fii ñëppay dee ku fi ci mu dem métti na nag mais nañ ko yokk muñ ko jaale ñaane waajuram yi ak waajur yëpp yi gën a àdduna ak suñuy waajur yàlla na yàlla xaajana xam ne àdduna noonu la quoi yàlla na ko yàlla may xolam muñ nga ni combat Faramareen mais nag moom benn baas ak kii bébé baas ak da man du yomb du yomb combat bi du yomb de man kay dama la man kay xam may xaar xam nga Boucher yàlla def moom wax moom àdduna Boucher daa ko wax moom yàlla moo ko bindee waxata waaw kon daa lekk alwaxa kon alwaxa lekk moom biir yoo xam ne si nekk ay rajo te man xam ne man amuma laa man maa wax damay jéem wax nii rek man naa ko bàyyi wax ci ar soufflé dak affaire yi Waly yi ñëw jëf mais nee na ñeme woo ko de moo tax nga bëgg a génn ci ab waaw ñi ma ko wax d'accord naa ñi ma ko wax nee naa Issa Pouye bëri ay ndaanaan yow Issa Pouye lu mu war a ragal ci yow waaw moo tax nekk waa ne xam man lu sama problème man su ma demee ragal sama borom góor si làmb kon mën na wàcc sama ngem yaa ngi dégg man ñu ma bëri ñëpp dama laaj leen ñu wax la may kan yaa ngi dégg parce que Boucher moom maanaam lu wax jël ko may bañ a toog ba jël bëri mënu ko jël la mais xam ne ñoo guus du làmb man li may àndal na xaju si Boucher war na Rasulaay non non kon bu arbitre génn seen diggante ñaar billaahi prix bi lay daw incha allah danga koy daal jël bu gaaw laa koy daan kat suñu borom si dawlee Boucher daw ma jàpp ka taxaw dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi fu ma taxaw laa man la dama daw di wane gannaaw Boucher ma koy daw di ko jàq ci yàlla xam ne ma koy def nii daw ñëw nii laay dawee ci moom nii mu ñëw jël ma wala agim est-ce que bu la jàpp Issa tamit Boucher billaahi wallaahi dama daw arbitre fi muy daw nii laa sama loxo nii wala agim nii daw di ñëw ni ko ñëw damay daw nii jëm ci moom si kii xot yàlla xam na loolu man ma waxantu damay daw la sama loxo nii daw jëm ci moom xanaa dina taxaw kon si boobaa xanaa nit ko la ibi loxo nii daw di ñëw xanaa doo daw mais naa ko bunta noonu laay def ba yàlla xam na si dawee de retour Issa Pouye nañ ko xaar ci beneen facette incha allah rabbi man li may liggéey pour Boucher pour ñu si kaw la sama génération yi si kaw yaa ngi dégg am naa ci làmb mais ñi tëgg làmb ñoo ma jox sama cër su ma jox sama cër ka ma rombale ñoo ñu dem ñoo la gën a xam ñoo ma gën a xam bu baax am na solo tey benn xale mi ngi ci biir caaro yi ñu koy wax Omar Kane alias Reug Reug xam nga xale boobu waaw seen rakk ju baax ki ma ne Amad Dem tamit ñooñu seen rakk yu baax na ay champion noonu Cheikh Ndoye yaa ngi dégg ñooñu ay champion noonu di leen ñaanal yàlla ak Mbodj nga ñaanal combat am tamit yàlla may ko ndam Zera tam nagaa si moom Pape tamit nga ñaanal yàlla may ko ndam Ablaye tamit gaa yi gersu yaa ngi dégg nga làmb ji lu ma wax rek caare ay champion fi ne ay champion fi mu ne ay rek ama dem ñooñu di nuyu tam suñu grand xarim yàlla na ko yàlla may wér bu baax a baax suñu grand bu baax jantal grand yàlla na yàlla fëgg boppam mu jug bu baax yàlla na ko yàlla may mu ngi am tane bu baax ñu ngi sant yàlla ka ñaanal jàmm mais rek ama dem suñu booyee leen ñaanal gudd fan ak wér na leen ñaanal xam ne làmb ñun da nga koy téye nii incha allah Reug Reug tey carrière am ci début ci mbapat muy nekk li simple di toj lu ne mu def ko lu ne mu jël ko ba tey dugg ci arène bi wane waat ay preuve tey li fi carrière am toll ci làmb nii loolu bett la wala non bettu ma non rek bettu ñu quoi xam nga tax ndax am loo xam dinaa ko mbër jëlee nga xam ne kii dee dem waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér yaram ak man Amady Dem ñoom ñu da leen ñaanal yàlla loxo leen cat Amady Dem tam na gaa yi wax ci moom waaw yaa ngi dégg na gaa yi wax ci moom moom it waaw ñu gis maanaam seen diggante ak Reug Reug
maanaam cër bi chaque jour day daw ba saa bu amee open press rek wala grand wala mu am combat da leen di def hommage ci biir tous bi ngeen di si mën a yëg seen bopp. waaw loolu moom moo ñu ko jox ñu delloo ko parce que nit ñi moom ku ñu yëg la ku ñu yëguñu la parce que ñun ay champion lan yaa ngi dégg rek xam na ñooy kan ñu xam na mooy kan cër bu ñu jox ñu delloo ko fii ku du joxe cër du am cër danoo jox cër ñu delloo ko ga ñu rakk ji neex àndal waaw yaa ngi dégg suñu ay amer ñoo ñëpp dañoo jox cër moo tax ku ci am combat ñu ngi teew waaw comme Bombardier xaw ci woon tiit wala comme ni gars yi ne Bombardier moo ko ëpp doole moo ko sut moo ko jiitu ci lamb genre yooyu. non Bombardier champion la ku daan Bombardier ki bëre moom seen mbokk dinañ tiit parce que Bombardier daf ci làmb c'est normal ki bëre moom ku ne di nga am lay xalaat quoi mais heureusement rek da nga ko conseillé def na ko quoi waaw. kon xeetu jël bi nga daan kon bett lu woon. non rek mën naa daani lu ne waaw parce que bërëkat la quoi moo tax da nekk bërëkat mën nga daani lu ne waaw day mën a jël mu daan tafatin rek da ngaa ci ko daan nit doo ko gis dama nga xool làmb yi am yëpp boo loo fekk tànk bi waaw dama la làmb dina am ba jeex doo gaaw gis loolu ba léegi gisu ko ba léegi parce que ñun ay bërëkat nan ñun dañoo naan bëre dañoo judd bëre duñu ay màgg bëre ñu bëre da ngay ne xale bu ndaw wàcc fa ci bëre waaw léegi tey depuis mu daan Bombardier ba léegi ñu ngi doon dox ay communication digganteem ak Modou Lo digganteem ak Ama Baldé moom Modou Lo mooy combat bi Modou mooy bëre nga maa ko roos la am dama ko may chance bëre moom kon tam naka may chance mu bëre may chance rek sax ku daan Bombardier dafa daan Modou Lo kon Modou Lo nag gëstu booy bi bëre moom mais nag Modou Lo dafa ni day récupérer rek dañ ko may mu dal récupérer dara récupérer doy na sëkk récupérer semaine doy na si jëm ñaari combat yu waaw loolu day dara ñun galaa bi ñaata combat la bëri ñun 3 combats continué enchaîné yi bëri yi lépp benn bakkan bi rek moo fi ne waaw yow daa taxaw dama la Modou na ñëw bëre liggéey na ñëw joxe roi bi gars yi bëre mooy yoon bu mu toog di ko glacé waaw génn na naka génn gars yi bëre waaw moom xaalis gars yi am xaalis loolu la quoi ñooy mënante sens mais communication yi gars yi joxe yëpp dañ ni Reug Reug ak Boy Niang combat wu d'accord nga wala d'accord ci waaw c'est que Reug d'accord si baax na mais man lu ma gën a mooy combat Modou Lo waaw moo gënal quoi vraiment xam naa dama wax ko mais Issa Modou Lo le roi des arènes neexul dara de dëgg man la nu ngi nañ ko lépp mais dama la ñun nag ñu ne ci ñun xam nga lu nekk ci ñun ñu nelaw waaw mu ngi noonu dama la combat nga taxaw ñu xool rek kon li nelaw ci Modou Lo Reug Reug moo ko mën a yëg yàgg na dama la combat boobu dañu ñaan yàlla mu taxaw ne ñaan dañu mën a commenter gul parce que suñu commenter gars yi mënoon arrière dama la dañu ñaan yàlla daal muudu dañoo jox booy bi chance du ko may chance dañu ñëw ñu bëri moom làmb dañu na boole rek kenn mënu ko bañ ci làmb ci moment bi may waxee nii Reug Reug signé na xaatim signé na contrat jël na avance Gaston Production ci entre Boy Niang entre Lac de Guiers 2 entre Modou Lo tey ñetti ñooñu tey ñëpp nag nee nañ diggante ma ko Boy Niang man daal dama la mun daal Modou laa bëgg mu ñëw bëre ak booy bi Modou Lo rek nga bëgg mu ñëw bëre waaw Boy Niang bi gars yi wax nag waaw dama la moom Modou moo gën a ñor waaw mais lu tax loolu nag moo dàq quoi te moo gën a ñor man boobu la boobu moo gënal quoi kon dafa am paa yoo gis si Modou Lo tax nga jàpp ni Reug Reug moo mën ci moom dara loolu duñu àgguñ ca dama la man combat moo ñu gënal ñun moo la gënal yéen waaw mais dañuy gis damaa bëgg booy bi nekk roi des arènes moo tax loolu laa bëgg mais tamit bu jëlee Boy Niang tamit waaw dëgg man la combat mais damaa bëgg booy bi nekk roi des arènes téye roi bi nii waaw mais kay fi mu ko jàppale ci bàyyi di nekk roi waaw mais kii roi bi naka ñëw bëre mu jëlee tam naa ay damay récupérer yi jël na ci combat roi bi bëre ay damay récupérer yooyu amu si làmb da ngay liggéey bëri moo sa métier kon ñoo bëre gars yi ay damay récupérer yooyu moom ay affaire deuxième la mais bu ñu xoolee ci communication Reug Reug sax daanaka moom bëreeg Boy Niang la gën a bëgg sax que bëreeg Modou Lo dëgg man si ka arrangé na ñun moom mooy xool lu ko arrangé mais dama la man li ma bëgg laa wax moom nag moom moo yor ci kaw guyam si ka arrangé baax na waaw kon daal ñaar ñooñu ko ci am baax na ku ñu am baax na waaw daal ku ñu am waaw baax na waaw Boy Niang ak Boy Niang waaw la dëgër nag waaw baax na ku ñu am baax na xam nga tamit làmb moom bëre mooy sa métier waaw yaa ngi dégg ñun ku ñu am baax na c'est bon waaw ok mais Issa est-ce que mës nga sentir ni mës nañ la jàpp ci musique ci gàllaaj ci combat loolu dootuma ñu waxati moom dootuma ñu débatté ay débat boobu non mais ndax la non dépassé naa niveau boobu xam nga sànq da nga wax ci biir yi wax nee nga tey mbëri fi ñu teg làmb mooy que ci ay gàllaaj ak genre yooyu noonu kon dafa mel am na loo ci mos dund kon loolu yi nga may laaj ñoom yaa am gën a xam yow moo tax man la yooyu dafa nànk rek de dama la làmb ji yow xam nga ne musique am na ci loolu jëruñu koy werante mais dama la làmb moom xam nga ne musique am na fi dëgg sax waaw am na ci bu baax loolu nga may laaj yow xam nga bu baax làmb mi ba ñu téye nga ñëw xam ne tey moom sama dara ñaata yoon man ko may ma daan ne dama jàpp ci gàllaaj yëpp barke alxuraan man su ma liggéeyoo man ma daan ku ma liggéeyoo mënoo ma daan sa diggante ak Balla Gaye 2 da nga man la ku ma liggéeyul ci gàllaaj boobu nag bëree ca feeñ da man la wallaahi agim ku ma liggéeyul mënu ma daan wallaahi agim
billahi musique carrément. dama ne débat quoi dama la ku ma jàpp si gala mënu ma daan. ku la jàpp ci gars mënu laa daan. jamais daan maa ngi dàq bëri moo tax. mooy gars yi mën naa jàng bëri ñoom ñëpp. musique bi mais la woon ak léegi woon na de. dama la ñu ngi sant yàlla bu baax. waaye yàlla indiwaat seen xel si làmb parce que ka ma toog lépp daal mais li ci kanam lu bët. waaw kon daal fi mu toll yaa ngi bàyyi xel côté yëpp ci entraînement beeg musique bi yëpp. li ci kanam. loolu bët léegi la too xam daa yàggul. affaire bi du wax jëf la quoi. te dinañ jëf nam jëfee bu njëkk. si yoon woon na nekkaat si na nii incha allah rabbi. macha allah état bi macha allah. non dégg nga man la soo ma xoolee xam ne Issa moo woon ñu ngi si yoon wi. dañuy ñaan yàlla dafañ ket. di nuyu sama fan si yëpp nag di lay wax ni Issa ñëwaat na. yaa ngi dégg la woon ni na. incha allah. Issa kon kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw di tàggatoo di wax ak politiciens yi Sénégal si réew mi jàmm na soxla kon politiciens yi nañu dimbali ngir yàlla ba suñu dëkk bi buñ ko taal parce que seen intérêt bopp kese yi nañuy xool kon nañ jéem a waxtaan seen biir jéem a xool lu organiser élection yi mu am parce que ñun àdduna rek politique nekk fi dañuy liggéey politique yaruñ ñun dañuy liggéey mais nag réew mi fii ku ne amul droit faral ko la neex gars yi nan fair play ku ne amul droit faral diw wala nga faral diw kan làmb rek man ñëpp ma ñëwaa bëgg faral mais nan bàyyi ku la faral nga def ko noonu loolu àdduna yaa ngi dégg nan organiser affaire yi ñu xool mu rafetee tekk si yoon ku la faralu nga fair play xam ne am na droit bañ laa faral yaakaar ma ñëpp laa faral falam mënta ne fii ku ne amul droit faral ko la neex ndax affaire bi ñu fair play xam ne yàlla moo yor ndam ñu may ndam ki yàlla dogal ni moo yor ndam président moo koy doom kon nañ jéem a ñaan ci réew mi jàmm xam ne Sénégal jàmm rek moo xaj kon nañ jéem a waxtaan jiboo bokk ndey bokk baay xam ne li àdduna bi lépp ay jeex fii nguur goo si mën a yor day jeex nguur yàlla moo du jeex kon nañ jéem a bokk ndey ak baay produit xam ne benn na ñu bëri laam kon ni mel rek dañuy reyante xilaam ñëwee nekk ak benn kon nañ jéem a nekk benn xam ni que le meilleur gagne te maa ngi ñaan yàlla mi xam ne moo xam lu gën si ñun yàlla na yàlla jox ku gën ci réew mi yàlla na suñu borom jox ku gën ci réew mi képp koo xam ne gënu si ñun ci réew mi yàlla buñ ko yàlla jox maa ngi ko ñaan yàlla waaw barke laa ilaaha illallaah maa ngi ko ñaan yàlla na yàlla jox gën ci ñun jërëjëf merci beaucoup yow ama jàmm rek yow kenn du yow ci réew mi waaw am na jàmm jaajëf merci am na solo kooku mooy Issa Pouye. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi